Al-Burak Evans. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Deg Al-Burak Evans, il y a un événement à Boumatouna. Le choc des chocs. Jërëngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Al-Burak Evans. Paul Bourafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, mooy li nga xamante ne bu combat taxawee dañuy nekk di liggéey ci li nga xamante ne mooy coow combat bi. Nii nag ñu ngi ci diggante Jackson ak ki nga xamante ne mooy Sok Sadoum. Tey ñu ñëw Pikine fii ci syndicat. Nee naa leen ñun bu temps amee ku bugg a wax dañuy ñëw waxtaan ak yow ndax ci làmb la ñuy yëngu. Ñu ñëw seet ci ki nga xamante ne mooy Pape Mbaye. Ndax naan champion doon bëre dem ba mu neexoo ne bàyyi naa bëre damay ëmb samay rakk jiital leen. Tey mu ne dafa war a wax ci combat diggante Sok ak Jackson. Ma bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Al-Burak Evans. Di frère si Sok, di gaayandu Sok. Pape Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jaajëfal. Paul maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu yow it aussi di la ziar, di la jaajëfal. Di nuyu waa Al-Burak Evans, di nuyu ñëpp, di ziar waa Pikine yëpp nag. Rawatina jeunesse bi maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu kullukum nag, di ziar ñëpp, di bége ñëpp, di nuyu sama champion bi Sok. Sok dugub wala cere maa ngi koy bége di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Dugub ku ko Sok wala? Waaw, Sok dugub wala cere. Tay ko du la jaaxoo nag. Maa la ko wax. Ku mënul bawu lu yàqu yow. Ku mënul laajte woo. Lu yàqu yow. Maa ngi lay nuyu. Maa lay fay. Loo laal ni. Ah, loo gis. Moom laa lay laaj. Moo tax ma la waxoon laaj yow. Déet man maa féete woo laaj bi yow tontu nga féete. Ah mais yaa ko xool. Ma demoon loo sol nii. Ma la yaa ko gis. Taamu boolo kaas. Xalaat ñàkk la. Loo ba xalaat da ngay per. Ba am nga jàmm. Bu baax. Léegi may ma ma ñëw foofu ci yow. Nuyu nga ñi nga bëgg a nuyu ñëpp. Nuyu naa ñëpp. Ay Pape ñu ñëw ci Sok Jackson combat bi cool yi bëri na. Nee nañ Sok combat bi muy bëri combat risque la lan nga gis. Non xam nga Paul mbele mbele coow la. Sok diggante ak Jackson amul benn risque bu ci am. Yaakaar naa ne Sok combat bi mu jëm nii xam na dayoo moom ci boppam. Ndax tey mooy li ñuy wax rek xëy na dafa am ay affaire yu ndaw du mën a tolof tolof ay action yu ndaw yu jàll la mais loolu passé na. Lu ma la mën a wax mooy Sok bu bees sax ngay gis combat maa la ko wax. Sok bu ngeen dajji ci paquet. Sok bu ñu dajji ci paquet bu bees tàq mooy ñëw Pikine fii. Sok isba. Sok wattana biigan comprendre nga. Sok tey jii weesu na fi ñu nekk nii bu soobee yàlla combat bi ñu jëm nii di ko waxaat waa Pikine yëpp booy ñu bañ a ñu xam ne Sok suñu frère la suñu lépp la du wéet ci combat bi bu soobee yàlla combat bi Sok bu bees tàq la ñu indi. Jackson du dërëm day simb nii rek du dara wallaay Sok ko man. Teg loolu. Non Sok ko man dama xam ne Sok mi ma gis ci jamono yi ñu nekk nii non du beneen Sok du Sok bi nga xam ne moo nekkoon sax ba muy commencé. Sok bu bees sàq lañuy dajj indi ko ñoo koy ngemb indi ko te dina bëri dina daan Jackson bu soobee yàlla. Maanaam tey bu fekkoon comme ni nga ko waxee du Sok ba woon beneen Sok moo ñëw mais Sok ba woon bu fekkoon mooy bëre jamono ji kan la waroon bëre wala boog ñan la waroon bëre. Waa Sok xam nga mun naa la ne combat bi nii bokk na ci carrière am parce que boy bi dafa maanaam gars yi dañ ko jël favoriser ko dafa am ñu nekk ci ginnaawam favoriser ko yaakaar nañ ne Sok mooy yoonam te fii du yoon Sok du jaarukaayu kenn loolu waaw Sok du yoonam de dafa juum moom dafa juum jël Sok. Nee nañ Sok moo juum jël koo xam ne xeexkat la wextan la day xeex day attaqué ba da ngay dégg sa gars yi naan ko dina la duma dina la daan. Tey ñoo ngi di wax loolu dañoo umpule Sok wala nu mu demee noonu mais moom nee nañ Jackson dafa weex. Waaw ñun loolu moo ñu gën a neex ci combat bi parce que Sok tey ji waruñu koo jox koo xam ne dañ naan Sok ko mën. Ñun Sok dañ koo bëggal ku soxor koo xam ne bu demee mu duma ko ñun loolu lañ bëggal Sok moo tax comme boy bi nee na day duma day xeex du xeex du puus du paas ci combat bi. Lu muy def ci combat bi kon moom. Taxaw di seetaan ñu jàpp ko daan ko ñibbi donc. Koo xam ne bu arbitre sifflé mu màmm dem ca kaw xeex bëgg xeex xeex bañ xeex xeex. Xanaa déggoo li ma la wax Paul Sok bu bees sax ngay gis stade bi ci combat bii ñu jëm nii. Kon Jackson am na problème. Non bu rëy wallahi lazi am na problème bu rëy sax wallahi. Combat Sok Jackson coow li bëri ñu ne Sok dafa juum fi mu dugg waru faa dugg. Mais juumul c'est que làmb waxul dëgg rek la Sok boo xoolee xam nga ci saa yi daanaka làmb la.
Jackson dafa tojul fenn sax na man Jackson yaama gëna xam fenn toj ko fenn waaw am nga lam mom yaama gëna xam légui supporter dessin wa pigit mom xade wuñu ben yoon ndax xam nañu soxu fi ah waaw combat bi lan lañ ci mëna xaar lu ci mëna xaar bari na saay saway bu ngi entraîner chaque jour matin soir mu ci lamb ji am deet té xam nga tamit lamb mom yaama gam dafa yéme ak gaay ñom bu ñu gisé lamb ak fukoy gaay sen lamb ak fukoy sen modul ben fukoy gaay sen moy Jackson xam nga Jackson bu démé ba lék avant soxu lolu da naka lamb yaaxu la waaw man nga né lamb yaaxu la ah Jackson dafa toj fenn yo sa beur bu yaaxu la mi ndax bo xolé tay soxu tay dem ba lek avant soxu tay yo xam tay ay ci ñewal ci yaangi won fu am solo pa bi ndaysan xamna xal lay waxe ci côté jappalé nga ne da nga paré pour bungé ki nga xamantene moy sok dama ne la fi pikin fi champion bu fi meunt nek ñun no la gungé ba nga nek champion fi lolou mo am bi tuti baboy ba legui ba tayson ba legui yaay deg sokku mi tamit dañ ko fassiyene gungé ba mu arrivé comprendre nga tay ji ñu ñuy gungé fi dañuy tok sax naan ay luñu am ñoko mo ñoko liggéel suñu bop lolou c'est faux fi kenn gungé wu fi kenn demu fi yow kessé avant say mbokk di ñew sax ñun ñi ñoy ñew ba paré ku ñëmé dañ la dé comprendre nga nañu and rek ñu goré ñu xamné pikine ñun ñoko bok 200% pikine bi non ñun waxñu 200% pikine ñun 100% pikine lañu wax nga xamné mom moy 100% pikine bi nga xamné moy jeune en pikine va mal comprendre nga autorité yi li fi nek ci pikine rek da leena doy comprendre kon buñ tourner waté bëggu ñoo jaxassé suñu biir lool du yoon teul yaangi ni baaxul mart syndicat bi ñu ko wara défar défaruñ ko han fi dara baaxu fi yow lool yépp doy la ngay dem di jema jaxassé boy di am ñoy faral di am ñoy bay lool amu fi sokku gisuma mbeur bu ko fi upp manam popularité amu fi gisuma mbeur bu ko fi upp kon ñu dañ koy jappalé kenn la am ko xamanteni Souleymane Ndiaye moy directeur Sapko DG Sapko da koy jappalé goudi ak beccëk nga xamné dekk fi sax mom mu ngi minute ay goudam muy jappalé sok autorité yi nek fi di jema daw laqu affaire daw laqu lañu am dañu daw peloton non dañu daw peloton kay lolu mo mais nga ne waro na fekk ñu jappalé ko lini ma gis nga def 4 membres lan dofu sok dofu sok li parce que combat bi dañ ko bëgg organiser bëgg ñu ñëw fofu police yi dañu tankal ak sonal ku yorut batsi bi dañu bëgg nga dem nga nek ci kaw comprendre nga bu ko defé dañu organiser buntu bi lamb ji amul ay ciow amul xulo amul xex wa amul peccoxo dañu bëgg ñu organiser ko ba nga xamanteni suñu ñëwé rek ñu ñëw bëré daan ñibi ku ci daw peloton nak ya fa jaay pañ ñun mom ñu ci ñu nek ay ci mbokk yi paptin sandiga gi ni ki la batiga di wax wala do yow paptin sandiga ma ngi ni wa champion paptin magnesia wa ñi lay fay bu baax yes yar ba boy tok di setan may jël batiga mu na ma paptin bu sandiga la sa na bu fikine lan la lay def da ngay retan non damay retan lo sax lo damay retan lo bu baaxa baax ndax dama wa copé sama copé la ndanan la bu baaxa baax ndax ñew na tegalante cette victoire mu daan ma ndana la ko bax la de xam na ne victoire yi musa am yepp paptin sandika ak lasana bu pikine mom moy bo daane ndanan il faut xam nga ndanan bo amé daane ndanan mom boko daane rek bo ñëw il faut nga wax ko lo da ngay dagal batika batika bo daane ndanan gisato mëno dem il faut ngay bako lol wa nga deug ndanan nga ñu ñëw tay waxtaan ci li nga xamantene moy sokku Jackson waccay bi naka nga ko gisee ci côté sokku ndax yaakar na pikine nga ne sokku Jackson ñu ne sokku waru won jël Jackson combat bi risque la combat bu ñu teug rek combat la bép bu ñu mënd teug rek ñu boole le ñu wara bari rek combat la xana da ngay dem bam combat bi nga bu bar ko jox limu yellol joxoko ko nga gis mbeur bi nga war ko jox cër joxoko cër nga and ak say supporter war leena jox cër joxo len cër ñi nga bayyi ginaaw nga war leena jox cër joxo len cër dem def la neex mais lamb kenn du ko préparer dang koy paré heure bi fiñu tollatuñu ci ay préparer warna fekk ñu paré bu baax té daño paré nak bu baaxa baax lamb ja nak la ci nek moy da ngay yobale ñaari ndamay dugando mais ben moy genn mais da ngay def li nga wara def pour daan lolu ngay def won ko ses supporter na li la mais nak lo dem ci lamb ja lo yobale wul non doko indale lenen ngay indale
mais bo démé ba ca lamb ja la ngay xol la nga xamanté mom nga yobalé té entraîné ko nga woné ko fofu té bo ñu doon wax lan nga xam ci sokku ci palmarèsam carrièream lan nga ñuy wax sokku lima xam ci carrièream bëré na lim wara bëré lépp ci carrièream mi ngi koy def xagn na dañi lamb toujours li nga bëgg def lépp man nga ko baña def ci bénn bis bi da ngay bëgg def dara lolo échec nga daanu ci ñu né da joom mais amna ñu japp lamb deug deug kiko man deug so mané nit ki war nga ko japp ñatt yoon sax ci giiw bi nga man ko ci daan mais lamb ji échec ko lay doon légui ni da ngay mëna daan ki tay ci erreur ëla nga jox ki daan la wala nga daan kenn mu joggé fa daan ki la daan kon da ngay xamné kon lamb ji échec ak sax mais nak lila war moy nga dem entraîner li ngay jëk def da ngay fonk supporter yi ñi lay andal dila gën da ngay supporter fonk ba paré respecter mbeur mi dem entraîner entraînement du ki du ki de du fo de lo jangul do ko tari nga dem nak respecter len dem lambuja woné li nga man fulal ko do nanguñ ko joom lambuja ndax amul kayaat beure wat kon do joomé rek da ngay jëbam lima gis nak moy pikine and nan ku bëgg ak ci nak ya xajju ko waye ku gis ne pikine mom pikine la bo joggé ni ñeen top waye ki ne awna fi ki aw fi yoy yeb ku nekk sa xol nekk ci pikine rek do xajalé lolu do xajal mais nak ñaar bu ñuy dem ta dina am ku gën ci sa xol mais waro diko fessel dañuy gungé rek ñun dañuy gungé rek ñun ñëpp dañuy and dem gungé buñu jéggé ba ci ba dañuy am fuñu baara ñu yam fa sokk moy dugg ci biir sokk mo wara xol limu teulé mu dem wuti ko mu xol limu mané mu koy nafar lolu mo ci nekk ci lamb ji bul bañ ben écurie écurie bu nekk dem fa contact jëliko bul bañ mais xam nga luñuy metti ñun da ngay dem ci ben écurie tay difa beure ben boy dan la doto ko nango jël nga wacc ko fa nga def ko problème dedet lam la dané xol ko nga xam li tax boy bi dan la xol ko du ko bu ko jël ci changer baye ko benen yoon nga jëli wat ko lolu moy ci lamb ji mais lamb légui fimna ni soko gisé gaay ñuy beure bo démé ci ben écrit fekk fa ben boy bu la dané sa xol jox da ngay jox ci changer fekkat ko fa lolu du man combat bi amo ci ben pression mais combat bi amo ci ben pression amo ci ben pression ci lamb ji lumu sokk dem beure ñew daan waruko jël warnako jël warnako daan daan keneen ku man koku sokk warnako daan daan keneen ku man koku su fekke mënul daan ki bu yowamu tok te limu yor manako bu fekke mënul daan ki bu yowamu tok waaw wa Jackson wexna de mo yow wexna moy lan lan moy wexna yow dañu fekke na keneen ñu leen bo na wexna ak wexut te mom neena day attaquer mom limu wax ne da koy def bu arbitre sifflé day attaquer fu sokku ne mu fekk ko gis nga waxi signature mom ben du ci deug ben du deug ci waxi signature waaw ku am fulle nak la ngay wax ci signature ba la wax de boko sax di jeunti li jeunti la ngay am ci souru lamb jalamay ba am dam Jackson limi wax bu mu intéressé sok xam nga sok lu ko intéressé fulle ji ko nit ñi topé mu woné fulle jo ci lamb ja woné limu man bis boba jerejeuf papti ndom nday batika ndom nday batika ma ngi nonu day dem mais doomu dangu na deg na mi ngi ñaan rawas waye xam na ne neko dal fimu ni dañu mako podolé doomu dang na mako podolé doomu dang no ramas la bëgg mais non ba mo tax ramas la bëgg mais man xam nga ñooñu dama lay neub combat lamb beure dafa wara neex beure légui da nga bay beure man bayyi lan wa ba légui avance ya nga dugg ñi ngi wax ba légui xaj bi mata gul rek ma fi ba nga taxaw ci sénégal ma fi ba nga dugg ba légui avance ya nga dugg mbeur yu bari ci ngi wotati wax mais day dem yaangi paré nga ni yow moy ma paré na buma don bout bi non beuré combat yi jëk yi yoruma xay mais yorna xay légui buma supporter sax sama bop far voilà xay mo voilà man amna xay sax mo supporter sama bop légui man duma tété xolal xay mo supporter sama bop sax légui dama ko sag xolal ben buntu rek man na la ko won tay ben buntu rek man na la ko won ben buntu sax man na la ko won ben buntu rek man na la ko won yorna sax xay mo supporter sama bop légui bula la supporter yorna sax xay mo supporter sama bop kon legui ñun man nañ ko du lamb ji ñu tekkol ci sokku lu way tek rek ñu tekkol ci sokku nak mu ngi ni mo leen bayyi ni fa da bayyi ni voilà mbayari nañ ñew lamb ji da wara mbayar dañ ko yobbu exhibit ci nar bi ñuy tek di carte xay bi gëna bari non la démé dé lamb ji fo ñu bolé ak ay moni ndé voilà non la démé nak non lamb ji dañ koy bolé bu ndaw bi la la won dé gëna la ko mala mag bu ndaw bi la la won do lamb il faut nga metti man da len woné man suñu teggé combat ma béré suñu teggul combat ma liggéey ouais. damaay liggéey man loolu la jéré jéréjé mais nak soxu nak yem nañ la xam nga ma béré nak doomu dangu daan ko ñew fekk la nga wara béré ji ma congé la wax la
tégal la combat nga dem de yalla def la gën combat bi nak sa combat la suñu combat la luñu mën dinañ ko ci japp fuñu mëna dem dinañ ci dem luñu mëna conseil nañ ko té mais nak lepp lo gis li nga jangul kenn mënu lako conseil ba nga bëré ko lamb ja tay na nga bëré li nga man li nga min nga bëré ko ci lamb ja génné ko inshallah merci beaucoup xamna la ma lay sétti wat ñu waxtaan dina la sétti wërna la fune ay ci Moussa Ndiaye Moussa Ndiaye Moussa Ziar kul mala ziar maam nga jam amna jam ragal Jackson war na yalla dafa ragal Jackson fi dafa daw dafa ragal Jackson dafa ragal Jackson Moussa Ndiaye da nga daw peloto no pel xam ni dañi wax ma la lay ragal ci Jackson da ko tapé way melal motax xamna ko Moussa nu yol baye len ñi dañ lay roo wa amna jam pel sokku Jackson mo combat la combat bu neex sax wa mais xam nga lo sokku ko jël indi ko rek mais lolu combat yow Jackson lan moko bolé sokku nil ci marlé rek moko bolé Jackson mais lolu combat mais sokku essay na waron fek mu rom Jackson bu yag wa mais boy di gay nan sokku dafa djoum Jackson dafa danger yow lolu Moussa Ndiaye nokoy dund sokku day ragal yow sokku day ragal sokku man mako yar sokku nan sokku fu meun nek ragal sokku bu agressiwul Jackson man ma bayiko sokku bu arbiné prix bu doxul ci ko Jackson man ma bayiko barki sayidina mohammed ma bayiko avi dor mo wax deg sax mom bu jaare ni ma jaar ni da koy agresser noko japp ko dan ko way Jackson dina ko may do way yow nga fi Jackson jaar ak ñak jeer ni barki sayidina mohammed kan mo ñak jeer ñu sokku ak ñak jeer ñu dañu bok gis nga fu Jackson jaar ak pam doy man kok di yambar ay pam doy mu fas ay bam way pon ko yo ragal kon manam wo indi les sokko xex bu sax dak sokko da xex bu indi beure sokko da ko beure ah nenañ moy birima ba ca ben bat bi kan moy birima ba ca ben bat bi sokko moy birima ba ca ben bat ba bu waxe ren bala mi waxal dewen mo way way neni xare len dal ha barki serigne bamba gay nenañ Jackson moy modlo kan moy modlo kon Jackson matul mbeur ndax modlo matul mbeur kan moy roi des arènes ñu dañ ko gëm moy ku dugg pikine toj fi fa la toj koku na xaar soxu nga ñu ci koom bu mo lo momu mom bala muy tekki la ma ngeemam na xaar soxu nga ñu ba paré mo yow sox yow no xam nga yeen dafa melni yeen da ngeen faati sox yeen ñan ñepp ci bon côté no parce que sox ben franc lu beurel franc dan ko da febar wërul barki sayyidina mohammed sokku su weron fana du ko yobbu man xamna sokku way marlé bi mu béré marlé par man mako japp génné ko dafa am problème sax kenn xamul lan moko dal xawma gaay ko ligéy xawma num démé nonu waw li day combat yo pour li day combat li day combat ki num tudu Jackson day combat barki serigne bamou du combat ngeen xew de barki alquran karim sokku essay tolni waron fek mu nek vip lan moko galanko manam chat moko top kesse mais essay tolni waron xam nga la waron beure ay zarko sax sokku kan sokku essay waron ko rombo sokku essay kesse xam nga la waron nek 70 millions la waron fayeko 70 millions sokku sans ay mafia yoy sax sokku muru amateur la sokku xol ku dem essay bi day fess ku demul essay bi day fess mom yalla moko bindé non ngay wax wa pikine jappalé ak Jean non am nga wa pikine do pikine du beure ay defé ya o beure ay seytane sokku fi amul ben mbeur lum fi def te sokku def fi lolu sokku da lan beure di dan franc moko fi dar mu ñew niir ak maralé ku nek ubi sa gemiñ gu reey di wax lan la ni wax hein lu ni wax hein mais beure ak daanu ñoo and beure ak nil ñoo and am nga ma ngi ñom ñi ngi melni da do fatine pour ñom sokku burkina la dekk wala mali la doon beure way yow sok ñun ñoko yar sok kenn dako gën deug bir pigine sok nande pigine ñoo top ci ginaawam kon combat bi du yom barki sayyidina mohammed lu way bëgg ñu tekko ha way combat bi arbitre da bu sifflé du atéwat combat bi jërëjëf Moussa Ndiaye wala jërëjëf merci ko pap ma bay la nga tagato suñu mbokk internet ginaaw bi nga waxé sa soxla wax li la neex ci combat way wa Jackson tamit dinañ leen séti dinañ leen tontu waaw man kay wa Jackson amul may wax ak ñom nañu wax seen wax ñu nit ñu wax suñu wax ndax lolu moy waaw
ku nek ak fa nga far la comprendre man lumay waxat rek moy de la santat di la geureum tamit di geureum ñi nga andal yépp ñu xamné man damay wo wa pikine yépp autorité yi nañu bay sen affaireu défiant yi ñuy def ñun pikine ñoko mom kenn ëppalu wuñu fi tous sokku boy ghetto la yaay deg pikine ngi ni va mal dara baaxu fi ba paré ngeen wëlbeutiku di ñu bëgg jaxassé waat yamalé len mbëri ko len jappalé ama nga jappalé sokku nga jappalé kenen ak kenen mais yeen fu toy rek ngeen tak fa lool dafa ñaaw da ngeen wara ñew sokku na ngeen wara na fekk ken ku nekk ina participation indi ay tissetam ñu mëna taxaw ci combat bi tagal ñu ay bloc ñu dem jappalé ko nantay ñew na eh plein layla nantay ñom duñ dess ginaaw de nantay duñu mësa dess ginaaw ku fi nelaw nak ya fa jaay pañ mais nantay mom ñu ci ginaaw sokku waaw rendez-vous le 25 ñu xamné gaay buñu xeyé nañ fa ndéké yaay dégg parce que combat bi tamit da ko jar quoi parce que wax dëgg fa yalla tamit buñu waxanté dëgg rek combat bi ñun xam nañ fu ñuy yobbu té fofu lañu wara dem sokku néna lañ dafa wara bok ci mafia bi ag fi gaay ag té bu sobé yalla dina fa dem té dina fa yegg wul bess tak ci paquet combat bi ñi ci wo Ablaye Timbo mu ñeu japp ci combat ñi ci wo Ibrahima ñi ngi ci wo Ablaye Jara no Amadou Jara ñi ci wo Isaaku Diop non ba du ngi wa ci peul dëré sétane nga yeñu nek biir pigine yépp ñi ngi leen wo ci combat bi nga ñeu jappalé ko mbeur inshallah rabbi bo la ko jappalé dina am ndam so la ko jappul dina am ndam kon na ngeen ko téla jappalé kessé ay ca mbokk ay ca mbokk jeere ngeen def ñu leen di jaajeufal di leen contane ken gënu la di la wax ne ko ni lañ ko défé sa su nek rek ku bëgg wax bo ñu wowe dañuy ñëw nga wax sa soxla na waxu kaay bi pour wax la comme niñ koy waxé sa su nek rek di bëggé ñëpp di bëggé ñëpp di leen jox dig dajé ci yeneen jotaay lamb merci beaucoup Al-Burakh Events le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale le choc des chocs deug Al-Burakh Events ya indi événement bu mag bi na choc des chocs.